ثم على من حيث ما زاد مرض رب لا برد فزا بالخرب محمد طبيبنا حكيم أزكى سلام ربنا كريم وعلي وصحبه ذوي العلاء مستجاب بالأزكى بالصفاء هذا ويني يوم ذو أوجاع متقيا دون المجيد واتق إليه ما بندرت قد مسني أداران مقدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفرنا بجاه خير العالمين الكريم ثم بيوم رمضان أعزمي يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم جمال جمسي سبرام Cheikh Saliou boo sa demee mu jox la moom boppam te jox la say morom nga farkaam amin mayam Saliou xamal ni yàlla mata jëm ku jëm si yàlla mata jëm Cheikh Saliou jëmal si yàlla mbaa nga jëm ci ku la bir na ca la jëm Cheikh Saliou dund ba dee te baaxuloo ak dox ba dee te yegguloo ak gas ba dee te bënn loolu kay waral yàlla nga may Cheikh Saliou yàlla nañu dund te baax a baax te dox bu wér yegg bu baax Saliou te gas bu wér bënn bu baax te am ci Bamba cër bu rëy Saliou xanaa ku ñàkk mën a ñaan xanaa ku baaxee di ñaan xanaa ku suufee di ñaan ndax ñu yërëm ko far ko may Cheikh Saliou sa ñàkk gi te teema ñaan man sama bone te teema ñaan Saliou man lu mën a am maa ngi dagaan yërmande ngir yàlla du nay du dëgg la nay du def ay du dëgg la ay ku naa ku daara deful ay moo def la tax du gisub ay na ñëpp ñëw gërëm na ma na ñëpp ñëw waaru na ma ngir dañu ma may dolli ma bu rek gaaya ma far xëy Cheikh Saliou sëriñ bi yow mi la tabe ba jiitu mboolem ku tabe Saliou taman ku daayoru tabe tàlla ñu tey sa loxo bi Cheikh Saliou xamal ni ko joxul du am ngir képp koo fi gis mu am Saliou yaa tax mu am loolee mu am xamal ni yaa am ta tabe yi gaa ya ngi futeeku dal yi gaa ya ngi di la bindal yi gaa ya ngi di la tabe yi gaa ya ngi di la dungal ko gisa gis di def lu ne te yàgga tax di def lu ne Cheikh Saliou ngir yow da ngaa jëfal lu ne yeneen baay ka sang be yeneen ba yow rek ko doy toolam ba yow rek ko bay ba tax na yow rek ko doy lu tax mu jox la dox bi Cheikh Saliou ku la wayal gis ku la way ku la way gis ku la way Saliou ku noppiwul de mbaa mu way tànnee fi gawal bi rewa rabbi bi ma asra asana xar fa jaa bi jaay abdali man li lay xaar la jaa xam na li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nooran saadian mala muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala ado ilahi la je amat nawaibo la jannat al khalq ma yaxtaaru man bara najato jalla wa man wa karamani takriman adil wa kulli bi laqad bariya rahmanu qabli jamil khalq rahmatan yurni ani sariman qur'ano qara odomatal mustafa kulli mafsadatin wadar min khalq ya man jado bada ya malikal mulki ya man jalan khawadin irham jami'al alwara ya qadiya rada Cheikh Saliou ya malikal mulki ya man jalan khawadin irham jami'al alwara ya qadiya rada ma tama kana qul qalbu min dalarin bijay afdali man lillahi